هل هلالك يا هلا بك هل waaye Asi yow boo ma gisee may liggéey doo ñëw jàppale ma teg sa livre bi. Soxna Awa guddeeg ren koor fekk li fii ci biir kër gi loolu nag dama siy sant yàlla li ma lay wax mooy Soxna Awa man sama jarbaat man ak sa yaay ñoo bokk ndey ak baay li ma lay wax mooy nga góorgóorlu sa njàng mi ndaxte ren nga war a def ba góorgóorlu surtout nag ren jii koor gi soxlu ma si kër gi ay ñambax ay perturbation soxlu ma ko si xam nga lan laa soxla si kër gi mooy koor gi jaamu yàlla julli woor waxuma nag ay wooru gaale. mais xanaa gisoo ni damay liir. ah bëggoo ma gagné prix normal tamit. yaa génn ci yi nga nekk waaye. prix normal jàngu jigéen ak fii réew mi toll amatul benn valeur. ah gros mot. lu tax nga wax loolu tamit. soo day wax nga naa ko gros mot. jàngu jigéen ani valeur am. bu doon loolu la man damaa jàng ba diplômé fa ma eggoo fa avion bu avion ji ne yëg naa ko xam nga ci dara tey anama femme au foyer. chacun a ses choix de. moom sa choix la. du ma sa morom nag soo ma ko waxaatee naa la tey ci mbàndu lem sa ndey ngay waxal naa ko yaa choisir jëkkër sëy mus naa gis lu mel nii sama taaw bu jigéen bi man gën a fi Sofia bu doon moom la du xaar mukk ma ni ko day defaral ma. nekkee kay sa tiktokeuse bi. yoo xamoon ni léegi Sofia influenceuse la. ah boo ko defee rek sant yàlla te benn affaire nag na nga xam fi ngay yem xamal fi ngay yem ci kër xam nga du ma mel ak ñii père John ay dëkkandoor lañ waaye xam naa ko boo ko gisee mu yor kursam googu di yiiw xam naa ko moo gën a bon xam naa ko de xamal fi ngay yem dama ko bañ sax ba def ko baaraas waaw lan la yow. waaw. yow wax kilifa la. waaw. yow di yàgg Père John seen histoire kañ lay jeex. yaakaaruma ko de. ay at ngeen koy xuloo xanaa mu war a mën a jeex sax. ngir jàkk ji yéen a koy bokk ñoo di fajar bëccëg guddi ngoon ko yow Ndiaye lan mooy sa problème yaa ngi moom Ndiaye chaque année ma ak chaque année ma wax la rawatina koor gi ñu jub si yëpp ñu baalante ak Ndiaye. lan mooy sa problème ak Père John. mani Palestine ak Israël du gis nga de
gis nga ni ñu mel chaque jour Palestine ak Israël jotee te fuñ jotee Israël daal di koy dugg man ak moom noonu la rek Irak rek. boobu nag laa bëgg mu jeex. wala pour dara lu eme leen tapote leen mu dee moom doo nga sa kër gi du set. waaye nu mu mënti mel am na ci man yërmande te du xaar ma ni ko defal yow nag buñ waxee ngay cokki sa muuraay ne ajaraturam nekkee fi noonu rek dina baax waaye rafet moo tax su may wax ak xale yi doo ci tëmbal sa grain de sel toog yor sa kurus kocc. maa xam ne yéen ñaar seen wax lu mu yàgg-yàgg ca bool ba ngeen di mujj du ma ci wax. waaye nga ni ko jóge jàppale sa yaay. dama ne xale yi dama leen a dégg mooy dama leen a xale yi ay jigéen teg naa leen sa loxo man daa ci génn luñ mel yow wax dëgg yàlla diggante xale yi kay man sama yoon ni même mi dëggal ba man loolu sax waxuma ko ravitaillement bi nga jënd vérifié naa lépp mais il paraît que li nga jënd du àggale koor gi de. la moo ci manqué. li ci manqué bari na say boo soo paree nga jox ma dem mottali ko ma gën de. xam nga nangu maa la yow nag koor da nga ko def bu yàq mooy loo bëgg a lekk ñaari fan nga daal koy jël def ko lekk benn fan. mais yaa ngi naan daal sax daal. waaw kon moom ñoom jàmm laa seq ñoom. waaw soo fi sama xarit la. muy def TikTok am yow dama dem di ko ñàkk. xoolal li may waxati ngi nii tee ngaa puk sa kii gi sa leçon yi pukal sa leçon yi xaw ma TikTok xaw ma pukal sa leçon yi du bëgg doon am na ba yow am koo bak rek nga war a def bak gis nga boo pukatul sa leçon yi barki yàlla doo am bak de waaw waxuma la ne pour nga bàyyi ko waaye xamal fi ngay jëm ak moom gis nga ni ma yem ak bàyyam foofu dong nga jëm ak moom pour mu bàyyi ko kilifa doxee na ci biir këram. damaa xam Père Dior dama koo xam wallaahi ni ma ko xamee bi ngeen ko xamee woon da ngeen téye si moom day dawal dama fàtte démb ndax bi muy metti moo ma doon jàppale te bu ngeen nee ba bokk tey kër gi loolu war a mën a bàyyi ay wut jàmm wut naa jàmm moo wutoo ko kay wut naa jàmm lu baax da wax ci yow ni yaay lu baax te sa lay wax ci yow waaw baax na seen bu ma fàddoo la koy wax de su ma fàddoo lay wax lu baax si man waaye su ma teewee la muy doxal ak man xam naa ko. en tout cas daal. jàmm moom soo ko sëkkut ak moom man ay soxnaam ak doom dinaa sekk ñu jàmm ak salaam te moom dinaa sekk moom jàmm ak salaam yéen ñaan sama nekk. te réew ma la nga sekk ak moom jàmm ak salaam de. baax na waaye man dama koo xam. awa yow. lan mooy xeeñ ci biir kër gi da nga teg dara ci gaz bi noonu. tegoo dara ci gaz bi. fàtt naa la ko xeeñ ci wàññi de. fàtt naa la ko dama laa defal surprise. surprise la. yow xam nga heure bi yaa ngi jëm mag te dafay baax des fois nga galant tuuti nga galant gis nga boo nekkee sa soxna dangaa war a galant xam bëggeel bi nga war a am si moom ak cofel des fois nga dugg waaj tey maa dugg waaj dina la jaaxal kay maa dugg waaj ban wàññi dugg yow. tey may togg wàññi bi nag ne jox. tey may togg dinaa la toggal lu neex yekkal la ko si boor yu neex taajal la ko nga lekk bu neex bu soobee yàlla. yaa ngi togg nii. tey may togg may dugg waay. yow daa mel loolu nga xam sax de li nga teg. ban xam. lii xëy. waaw baax na comme que manqué na man su ma paree naa la jox ko jënd loolu kay du problème. léegi man su ma deful li ma war a def benn fan ma def ko ñaari fan nan laay def. kon baax na man def baax. ndax sa kii loo togg mën na koo lekk bu doon ñaay sax dina toog di grignoter. yow nag yow nag boo nogoo ba pare dangay fortaatu di fortaatu mel ni ginaar. moom lépp lu ma la jël suba gi moom su ma guddi gi naa ko lekk waaw man moom noonu laay wóoree dëgg yàlla su ma paree daal naa la jox nga mottali nga moom waaw yéen lii xeeñ fii dara xeeñ leen fii yéen. loolu ma ni moo la. ñoom rek. nañ xaar sa papa ba xam. bu ñu ma loxo bu sax bi la. gis nga saxaar soo su gindi sama saxaayu loxo la. daaw de bu ñu ko essayé rek nga xam nga ma ni xaar ma ne toogal loolu ma simeeku daal di yekkali ñëw lekkal la ko nga lekk. dernier repas pour koor sama nijaay ma tax naa joom yow kii ko déglu de yaa may dégg bu baax kër gi moom jàmm rek laa ko bëgg yaa may dégg su jotee peejul suñu yoon nekku ci
jàmm daal laa ba te ci weeru koor lañ nekk ay mag lañ nekk comprendre moom daal war a bàyyi histoire sama nijaay moo war a bàyyi histoire. maa yow moom. waaw moom liy xëy fi tam la. Père Diop commencé di nga fii dañoo bañ ba tappirum bàyyi nii est-ce que yaa ngi comprendre fii mooy sa kër bul jéggi frontière di ñëw fii. waaw mais su ma jéggi ma frontière bi waaye su ma gisee su nekkee damaa ne sama biir saal. waaw kër gi de xëy mu ko ma aw ma droit dikk dana moom. ndaxte gannaaw nii nga yàgg a mel rëy Père Diop gannaaw tey moo gis li nga xam ni moom mujj suba la koor. waaw moo tax ma bëgg a noppal cawda. waaw di ko toogal tey maa nekk ñu dugg waay loolu gis muy xeeñ loolu sama loxo bu saf loolu gis muy kii rek xamal ne loxo bu saf la moo ko war. moom lii de xëy na loxo ba sam. waaw moom loo toog. bu leen laay toog. bu leen kay. yow ay këriñ ngay defar kay waaye lii de bu leen lii de xëy. sa soxor gaa yi léegi laa ko wax ñoom caw léegi laa ko wax ñoom caw nañu bëree. léegi laa ko wax ñoom caw daa li may wax ni léegi laa ko wax ñoom caw ne leen soxor ak siis ak kijaan gi mu yor mu mun ko yor kuy toog ko ay bu leen gënaan ko ay këriñ ngay toog kii maa la wax Ding.